ñu jaajëfalaat leen yéen ñi baaxoo di bàyyi xel sunu page YouTube bii di Ndox Mi TV ñu leen di wax ni nag dellusiwaat nañu tey ci seen documentaire en wolof ñu fas yéene tànn tey benn rab bu bari kéemtaan muy monade français di ko wax tortue. monade nag bokk ci famille bi nga xamante ni moom la ñuy wax les reptiles reptiles su ngeen ko déggee mooy lépp loo xamante ni rek animaux la waaye day raam lu ci mel ni jaan sindax bar jasit ak yeneen ak yeneen. li gën a dëggal ni rab la bu bari kéemtaan bokk na ci li mu bari ay espèce nag su ngeen ko déggee maanaam mooy race. gëstu nañu it ba xam ni am na ñaari façon monade yoo xamante ni ñoo existé yi ñu leen di wax les tortues terrestres maanaam mooy yi nga xamante ni ñoom dañuy dund ci suuf si yooyu nag lu tollook 70 races moo ci existé maanaam 70 yëpp benn bokku ceeg sa moroom mbindin ak dundin. bu dee li ñuy wax les tortues aquatiques mooy yi nga xamante ni ñoom dañuy dund généralement ci géej wala ci dex ñoom am nañu lu tollook 260 espèces maanaam 260 races ci biir 260 yooyu noonu am na ci yeneen yoo xamante ni ñoom la ñuy wax les tortues marines maanaam ñoom dañuy dund ci biir géej waaye am nañ ci lu tollook 7 yoo xamante ni it benn nañu rawuti ak moroomam. loolu di gën a dëggal ni rab la boo xamante ni bari na loolu ay races. ginnaaw loolu lépp nag dañuy daal di jàll ci li nga xamante ni moom la ñuy wax l'espérance de vie. l'espérance de vie su ngeen ko déggee mooy dëgg-dëgg rab bi moom lan mooy dundam ak naka lay dundee. gëstu nañu ba xam ne monade am na ci ñaari façon yoo xamante ni ñoom ñëpp benn bokk teg sa moroom ni ngay dundee ndax yii dañ leen a classé ci les herbivores ndax li ñuy dundee li nga xamante ni mooy ñax yii ñu classé leen ci les carnivores mooy animaux yi nga xamante ni ñoom dañuy dundee lenn lu dul yàpp. kon am na ci benn race boo xamante ni ñoom dañuy dundee ñax waaye am na ci benn race boo xamante ni ñoom dañuy dundee yàpp. bu dee nag li nga xamante ni moom lay mesurer maanaam taayam junne mesurer léeg-léeg lu tollook 100 centimètres ba 130 centimètres. bu dee ci côté poids maanaam diisaayam dinay peser lu tollook 250 kilos ba 300 kilos. bu dee nag li mën a dund ci ay atam maanaam durée de vie am day dem ba léeg-léeg lu tollook ay centaines d'années. li koy firndeel mooy île bi ñuy wax Galapagos monade dund na fa lu tollook 175 ans maanaam un siècle yoo xamante ni tegal na 75 ans kon monade rab la boo xamante ni mën nañu wax ne boo dajalee rab yi ci àdduna bi yépp moom mooy rab bi ci gën a gudd fan. bu dee ci wàllum kàttan maanaam doole mën nañu wax ni itam bari li na ko loolu ndax boo tegee ci kawam du tollook 600 kilos ba 700 kilos mën na dox ak moom. bu dee ci wàllum ni muy juree nag mën nañu wax ni bokk ci animaux yi nga xamante ni ñoom dañuy jur waaye bokk na ci animaux yi nga xamante ni ñoom dañuy daal di nen. ni muy nenee nag bokk na ci chaque 12 mois moom mën na ci am ay nen te saa yu nen mën na nen lu tollook 15 nen ba lu tollook 12 nen gën kaa tuuti. ñu ngi leen di tàggu di leen wax ni fii la ñuy yemale seen documentaire bi tey en wolof rab bi ñu tànnoon nekkoon monade kon nag gaaw leen gaaw ngeen woyal seeni abonné seeni aimé ak seeni partage ngir ngeen di mën a jot yeneen documentaire en wolof ci page bi di Ndox Mi TV.